bismillahir rahmanir rahim barkeb borom Tuuba yow mi di wut ngërëmal buur yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk xaraaru yow mi di wut ngërëmal buur yàlla nekk di bàyyee ko fenn di ñëw di liggéeyal Serigne Saliou Mbacké maanaam liggéey boobu ñuy ñëw di ko liggéeyal maanaam ak li Serigne Saliou liggéey maanaam loolu nan nga ko gisee tey boo ko doon jàngat. waaw ñu ngi alhamdulilah ñu ngi santaat Serigne Saliou baax sant suñu ñaan yow ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gën a ñaan rek sëñ bi gën ñoo mën loo teewli gën ñoo dëbb kàttan bi nga xam ne si ne saa bu war nañu ñëw taduñ taay te jeexu barke Serigne Touba yéen ak Serigne Saliou rek ko mën a am keneen mënu ko am waaw moom rek ko mën a mën na ko yàlla jagleel kon ñu ngi sant bu baax a baax di jéglu kàddu yi bu baax xam naa ne dañoo mënut a wax bu baax moo tax jërëjëf muy aja man naa nekk da seen liggéey sëñ bi rek sëñ bi ñun ñoo ko mën ta fay ndax li mu defal daa rëy waaw ñoom ko rek ko liggéeyal neex na macha allah Serigne Saliou moom mooy borom yërmande ji moo tax dañu am cawate ngir ñëw liggéeyal ko di ñaan rek yàlla lépp lu fi waay bëgg mu defal la ko ci barkeb Serigne Saliou kontaan nañ ci ñëpp di màggal ñëpp di leen ziar. macha allah Serigne Saliou moom nii rek la mën a mel ndax xoolal nit ñi rek ñu mel ak lii ñoo ngi nii toog na wàcc nañ yëguñu sax coono bi du xiif du mat yal na Serigne Saliou fay ñëpp ñu fi teew ñu bëgg a ñëw ñëpp. di leen ziare ginnaaw bu ñu santee Serigne Saliou di ñaan yàlla gën ñu ko fayal ci yërmande waaye yàggal na ñu sunu sang bu tedd bi Cheikh Mountakha a yàggalal sunu sang bu tedd bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne tey moo woote liggéey bu rëy bi nga gis fu ne nit baawoo fa ñëw ci Xelcom ndax Xelcom day mel ni nit ñi ñëwee sax da laa yéeme boole ko yéene ak pas-pas kon loolu dañ ciy ñaanal suñu sang bu tedd bi Serigne Cheikh waaye ku xam liggéeyu Serigne Saliou lii du la jaaxal ndax Serigne Saliou la mu waxoon day mel ni daa gën a dellusiwaat la mu ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def ko ñoom la Serigne Bamba defante daa mel ni ndaw ñi nga xam ne sax fekkuñ fi jamonoom tey ñoo gën a xam kan mooy Serigne Saliou kon Serigne Saliou day mel ni loolu ñu naan jugu fi billahi ndax ak liggéeyam chaque jour Xelcom boo gisee liggéey bi ni mu mel tool yi rëy lool yaatu lool fu nekk nga gisul nit foo xool penk soow gànnaar foo xool gis aw nit oto yi si suuf ba léegi ñu ngi ñëw te day mel ni tay la départ bi waaye bërki dem ba léegi mbooloo maa ngi ñëw boole ko yéene boole ko pas-pas kon loolu dañ ciy sant Serigne Saliou di ñaanal suñu jàmbar ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu gën fee yàgg ba yéeneen ci liggéeyal Serigne Saliou Serigne bi may ko kattan ak wér fu mu ko yeggalee waaye ñun ñi nga xam ne ay taalibe la Serigne bi may ñu tawfeex ak kattan gën yàgg a ñëw Xelcom di liggéey Serigne bi ndax ñun amul lu dul Serigne bi Serigne bi bu wootee sañatu ñoo tëdd suñuy kër baay ndax dañu faa fekkoon jël ñu defal ñu loo xam ne yaakaar naa ku mu doyit dara dootu la doy ndax Serigne Saliou moo ma yar kat mën naa am tuuti mën naa oyof ci làmmiñ waaye diis na lool ndax yaakaar naa ku ko amul dootoo ko am kon loolu bu la ko Serigne bi taw feexalee defal la ko Serigne bi kat war naa am wet goo ko féetee ndax lii ñuy def lii lépp dañoo war ndax Serigne bi fii Xelcom moom ñun ñu fi yaroo xam nañ barab bii ndax barab benn barab la ci barab yi ndax man de yëg gi may yëg ci Serigne bi waaye taw feex gi may yëg ci Serigne bi gëm naa ne lu ma am ci Serigne bi fii laa ko amee ndax barab la boo xam ne njariñ képp la di ànd ak leen lor barke Serigne Saliou day ñaan ci yërmaande Serigne bi Sénégal suñu borom def gën fee def tawfeex def fi jàmm def fi xéewal ñu yàgg a teewe at yi Xelcom gi ay at dund ba suñuy sët di taxaw liggéey bi ndax lii day mel ni suñuy waajur ñoo daan ñëw di ko taxaw boobu sax maanaam juddoogul kon bu demee ba ñun ñii di taxaw liggéey bi kon day mel ni waajur yi wàcc nañ ñun ñoo war a door liggéey bi fas yéene ñaan Serigne bi defal ñu tawfeex dund ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko taxaw Serigne si xam suñu yaakaar tey ëllëg suñu borom gën ko fee yàggal waaye yàggal fi Serigne Touba yëpp maa ngi jéggalu bu baax ci guddal gi nag xanaa am mbégte ci liggéey bi nga xam ne Serigne bi boole ñu waaye boole na si ñi nga xam ne dañ fee teew ndax yaakaar naa bëgg a ñëw taxut a ñëw waaye bañ a ñëw teewut a ñëw la Serigne Saliou daan wax naan su yëgoon ni ñëpp teg na fi seen tànk mu bàyyi ko wote ngir dimbali jaam ñi yëpp moo tax ndax lim daan wax naan ku ko bay ji ko
deq ko ba naaf ko ni bàcc ko du la jaaxal waaye bëgg ñëpp teg fi seen tànk ñëpp jariñu moo tax Serigne Saliou sos barab bii kon dañuy sant Serigne bi mu ñu taw fee xale ñu teewaat fi nii di ñaan yàlla na nga ko teewe ay junni at ci yërmande Serigne Saliou maa ngi lay jégalu di la sant yow it sa taxawaay sa yéene gis nañ sa liggéey ndax lii lépp yaata liggéeyu Serigne bi la ndax jamono moo toll fii ñu toll moo tax kon dañuy sant bu baax di leen ñaan yéen waa média suñ borom gën leen a taxaw dolli leen a yëkkati seen télé yeeg rajo yi suñ borom yëkkati ko ba ca kaw ci yërmande Serigne Saliou maa ngi jégalu bu baax a baax wax di la xawaay jël la dina daamoo fii xidmati mu abdom abdom barke Serigne Saliou maa ngi jégalu bu baax nag